jërëjëf bismillah xanaa ñu def Faatiha salaatul Faatiha ñaan ko yàlla ci soxla yi yàlla fajal ñu yaakaar nañ ñu si ñun ñëpp ñu bokk ci yaakaar yàlla xaaji yëpp yàlla na faj ndax soxla yi buñ ko bëgg a lim du sotti waaye Cheikh Alaaji Mamadou Fall dafa wax ne yàlla na xool sedd yaram sedd nit na yaakaar naa lépp lu mu bëgg rek su ko xamee xolam dana sedd lu dëgg ak loo mëntu wax lu ne rek su xamee su xol dana sedd leneen lu ci tegee soo ko xamee sa yaram bu seddee sa xol dana sedd loolu nag ñaan ak wóolu yàlla la kon mu def Faatiha salaatul Faatiha def ko xaytee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ne ko Cheikh Mouhamadul Mansour mu tegal ne ko ci loxol baayam ba ci loxol yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu joxoon ni ko Allahu subhanahu wa taala ñaan yàlla soxla yi faj ñi feebar wér ñi jaxle yàlla teg ci leen yàlla na xol yi sedd yaram yi sedd si barke Cheikh Tidiane alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di jiital ci nuyu bi imam ak borom dëkk ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar di ci teg njiital commune bi muy Modou Touré nga xam ne léegi dafa béy ko di rafetlu kàddu yi nga xam ne moom la fi sànni muy kàddu yu xam njëriñ kàddu yu tegee ci alxuraanul karim yoo xam ne kenn mënu ko weddi daanaka tuddi ko noonu lu gaaw ndax kàddu yooyu moom la ci bëggoon a sànni moom moo ko far sànni yàlla nañ ko dégg te buñ ko déggee yàlla nañ ko topp di nuyu alxaaji si la mi nga xam ne moo tax ñu teew fii te moo ñu fi dajale xéwal gii mu indil ñu fi yàlla na tasaaroo ci àdduna bi ndax xajut ci tund bi ci àdduna bi laa wax yàlla na tasaaroo ci àdduna bi yëpp ci barke yonent yàlla Muhammad ndég baat yi ci tudd xajut moom ci tudd bi li fi nit ñi jëfandikoo xajut ci tudd bi kon dañoo wax ne yàlla na tasaaroo ci réew mi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax kat xéwal la yoo xam ne yow yaa ñu ko indil kon nag nga sant sukuru ni metti xalaa man ku ni ma ilee sooy maa ngi xéwal sooy sant da ngay sant ki maa ngi xéwal indi la te tey guddi gii xam na ñoo xam ne bu fekkoon ne du tey mu leen fekk seen dal ñu ngi nelaw rawatina man mi doo wax ak yéen waaye yaa tax tey ma téye sama kurus di tudd yàlla ci guddi gi di ko jaarale ci Cheikh Mouhamadul Mansour ndax mooy suñu wasiila comme dañ la ko sant ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm comme ni ñu ko nuyoo rek nuyu kilifa yi fi teew yëpp say naama wax Dramé yow ak say naataango yi nga xam ne ñoom lañ fekk di nuyu caméraman bi Serigne di suñu jarbaat di ndokkeel suñu rakk yi ñu fekk ci dàtt bi nga xam ne ñu ngi leen fekk ñuy siikat tudd baatu kalimatul xaq nga xam ne alxuraan moo wax ne wala sikrullahi akbar tudd yàlla moo gën a màgg lépp lu ñu tudd baatu laa ilaaha illallah moo gën a màgg li ngay tudd ak lu mën a doon kon moom lañ fekk ngeen di tudd sant leen bu baax gërëm Cheikh Mouhamadou Mansour taxawaay bi rafet na ñun bu ñëwutoo ni xam nañ yaakaar ne lépp dana mat ak ñëwent ak sëriñ bi bëgg njaboot moo tax ñu ñëw waaye mënoon nañu ñàkk ñëw ndax doyloo woon nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiitoon ci barab ndax li ñoo wax xam ngeen ko ndax ba ñëw léegi ñu wax ñoom ñooy wax te yaakaar naa ne seen xol sedd na li mu fi wax dégg ngeen ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci alquran dégg ngeen ko li fi Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadul Mansour li mu wëy ci maamam
ci Cheikh Ahmed Tidiane ci Rasulullah dégg ngeen ko ak ñeneen ak ñeneen li ñu wax yëpp dégg ngeen kon ñun bu ñu waxutoon ni am na yaakaar ne rafet na ba pare ndax ñu ngi doog a jël kàddu tudduñ ci yàgg di kontaan lool nag di nuyu ñëpp nag ndax moo bëgg a lim danaa juum waaye di gërëm na yoon nag nga xam ne moom lañ jagleel bis bi nga xam ne wax na ko léegi mooy seen daaw la tey li mu leen wax yëpp dégg ngeen ko yàlla moo ko jaarale si ñun ñu jox ko wirdu salaatul faatiha li mu wax yëpp dëgg la mooy ñetteelu kuñ jox wirdu salaatul faatiha ci àdduna ba ñu Cheikh Alaaji Mahamadul Fadal yeewee te daara ji yëpp ñu lam ñu xet jox ñu lam ñu jox nañu demal si sa waajur nga wan ko ko mu ngi noonu yor waa ngi noonu lii la nit ñi xamee lii la mag ñi xamee demal teg naa la ci yoon waaye nag demal sa baay bi ma mën a jël wirdu daf ma ne demal sa baay bu joxe wirdu salaatul faatiha ba mu paree lépp luy nit a làmboo ci wàllu tariqa Cheikh Ahmed Tidiane yi mu jox ma ku ma ko laajate rek man la neex wala bañ ko topp bañ ñëwee moom si ñu njëkk a dooloo ci la bokk kon buñ ko tuddee bis bi mel na ni ñun lañ ko tuddee kon ñun bis bi ñun ñoo ko moom te man ba may ñëw xaw ma ne moom lañ ko tuddee yàlla xam na kon say daaw dañoo lay ndokkeel ci sa bis bi di ndokkeel say mbokk yi nga xam ci bis bi nga xam ne tuddee nañ la ko tuddee nañ la nag lu rafet nit boo nekkee doomu jullit nekk jullit di ko jëfoo di ko waxoo bañ tuddee la bis boo xam ne bisu jullit la sant yàlla ndax mënoon nañ laa tuddee leneen man du ma ko fekkee waaye li la tuddee nii da nga bëgg sa sëriñ ñëw da nga bëgg sa baay ñëw da nga bëgg say mbokk yëpp teew yi nga xam ne yeneen bis yu ñu doon tuddee doo bëgg ma ñëw kon yàlla dogal na ñuy tuddee la bis bi nga xam ne mooy bis yi gën ci bis yi muy tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi la ci ndokkee bu baax a baax ndax alxuraan dafa wax ne ni misli haazaa falyahmidil haamiluun kon ñu ngi sant bu baax di gërëm yal na yàlla gërëm lépp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy ñëpp si naal liggéey taxawaay bi rafet na macha allah kontaan nañ bu baax ñu ngi nuyu kilifa yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw nuyu waa dëkk bi yëpp nag sant nañ baax gërëm nañ sëñ Mansour kontaan na kàddu yi rafet na liñ ci yokku mooy sëñ Alaaji sëñ bi nee na mu lay nuyu muy Cheikh Mahamadul Mansour ba ma xalaat rasul ilal balaax nee na mu lay nuyu te mu lay sant te mu lay gërëm lii yow yaa ñu ko jaral waaye man foomoon naa ba pare ñëpp xam nañ waaye ma xalaat ñeneen ci kër gi xalaat ndax li tax ñu def loolu doomu aadama dafa war a foog te yàlla moo wax ne nañ maan yàlla moo wax nañ njort bu rafet ndax suñ bi yëpp mën a def te leen si ñaaw njort yi bàkkaar la te ñi gëm yàlla la ko doon wax inna kasiran mina zanni inna ba'da zanni ismun lu gën a bëri ci njort bàkkaar ndax Sëñ Mansour mu xebal ay doom xebal ay taalibe ñu ñëw fii ci bis bi mu xebalaat ñeneen ñu topp kon xam na lu tax mangu ak wax loo xam na yàlla moo ne inna allaha yaamuru bil adli wal ihsan digle naa ci biir doomu aadama yi ngeen mangu te yoxoole bu ñëwutoon tey mën na ngaa dégg xam bu toog kaw ba kàddu moom day bisam bi ren sëñ bi ñëwut sëñ Ousmane ñëwut sëñ Aliou ñëwut xam nga nit ñi xamatuñ doyloo doo mënu ci yàlla xamuñ ko li ñu xam mooy na ñëpp ñëw rek toog fépp nit ñi ñëw ñëpp ñëw toog du leen doy am na koo xam ne man sama ñëw bi doyut ko fekk sëñ bi ñëwut du ko doy am na koo xam ne sëñ bi sax bu ñëwoon sax du doy fekk seen Ousmane ñëwut du doy waaw am na koo xam ne ñun ñëpp ñëwut seen Ousmane ñëw doy na am na koo xam ne moom doy loo la sax Cheikh Tidiane ñu gën a tuuti xam ne ni seen bu ñëwoon rek moom kenn rek doy kon yooyu yëpp nag xemuñ benn bu nekk ñi leen def loolu tax ñu bëri ñëw ndax yàqkat dafa xaw doy waar la may wax ak li xam du benn waaye ku nekk ci siyaare ba minuit ci guddi nga bàyyi koo fa ñëw ak ci sonn
Dakar dafa demaat si beneen gàmmu fanaan fa dox xoolante nit ñi bu ba set war ngaa xam ne kala ko jaral dafa am lu tax ak taalibe nag la taalibe yomb taalibe mën naa wax sëriñ bi ne man taalibe laa waaye sëriñ bi ne diw suma taalibe la lu yomb kon xam nga lu jafe nañ da bàyyi yenn xew yi ñuy séentu njaboot yépp ñëw kenn ku nekk nañ loolu sëriñam bu xebaloon melentaan sax ñu ne melentaan yi sëñ bi ko xebaloon na doy gëm-gëm moo war a mel noonu ci xol doomu aadama waaye sëñ moom dafa war a ñëw ñu siigaat bu wër taabal ñëpp tëb daal loolu dafa loo xam ne da koy weesu sëñ Ba dafa war a ñëw bu ñëwee nangam ak nangam dégg nga sëñ Aliou dafa war a ñëw bu ñëwee nangam déedéet Cheikh Mouhamadou bu déwénee ba xewalee sëñ Fallou mii xam leen ne moom moo ñëw sëñ Fallou kenn moo ko mën a génnee si Cheikh Mouhamadou Mansour kenn moom mooy Cheikh Mouhamadou Mansour Cheikh Tidiane ma leen nga xam ne taatam la moom mooy Cheikh Mouhamadou Mansour ay Cheikh Mouhamadou Mansour moo fi daje du ma leen tudd ñoom ñëpp ndax lii nga lañ bay ko cëru Cheikh Mouhamadou Bassirou ibn Cheikh Alhaji Mouhamadou Fadal ne bàyyi mostu nangu ñaari nit ñett nit di dem ci xew ñaar rek lañ koy def mooy seen ci Lim Ndiaye ak Gër waaye xamul benn programme bi xam sëñ Fall xebal doom yëpp nañ dem nañ muy déedéet ndax yéen ñii dafa am ñu ko ci bañoo kon xam nga lu yomb xew la sa sëriñ xebal ay doom yëpp ñëw toog loolu bu la ko xeebal it moom xam nga ko ku la xeebal loolu xam nga bu ëllëgee boo gisee kenn doy loo ko def ni ngay def bu ci wàññi dara gis nga def yàlla tax soo koy def gëm ne li may def yàlla rek tax ma doo ko def soo gisee sëñ bi def boo gisoo sëñ bi def da ngay noppal bu Seydou Amar mi ñëwee kii ba may xam ak suñu bàyyi boo ñu ngi ay bu ñuy tuuti bu ñëwee rek sëñ Mansour moo ma yónnee sax bu la neexee sëriñ la mooy defaree taalibe bi du gisante bu bëri déedéet si ala ñoom dafa la li ñoo suñu dëkk bàyyi lu néew moo tax sëriñ bi léegi la ko fanee ci gannaaw nee na bot ak gaar ak yeneen moom léewu yooyu moom moo ko xam ñoom bu ñëwee ci tefesu géej dañuy si bëri benn noonu la sëriñ mel su ko defee loolu dañ ci xëy ñu bëri waaye gaaw bi ku ne xam ne na neex xamul lenn lu ko yàq la tut nañ fi yàlla xol yi sedd nañ waxtaan yi neex nañ ku bëgg a jël yu da nga jël ku ci bëgg a jël da nga jël kam min fi'atin qalilatin xalabat loolu alquran wax fi'atan kasiratin bi bismillah bëri na dajee moo ëpp bii te bii moo ko barke moo ko tiraanga moo ko xiw ci yàlla ndax fanaane tudd yàlla ba set mi baatu kër ba tax si nisu sa baat amul ko ëpp mbëri kon sant nañ bu baax gërëm yàlla tàggat suñu xol ñu gën a gëm yàlla gën a bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon sëñ bi nee na sant la bu baax gërëm na la sa cofeel ci kër gi ak sa taalibe ci kër gi kenn wéra jot lu doom lu taalibe lu xarit ñëpp xam nañ alay ci la mu Cheikh Mouhamadou Mansour moom ngay doxee moom ngay waxee moom ngay tëdd moom ngay nelawee moom ngay liggéey sa lépp Cheikh Mouhamadou Mansour ak sa njaboot yëpp kon loolu bu ko taalibe defee kër sëriñam wàcc na waaye nag gënal na mag xol bi tànk bi lépp na mag yal na yàlla dimbale barke bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi loolu lañu xamee woon la ca des ñun ñoo koy wax sant ak ngërëm duy jeex su neewoon da wax fii ba suba yi dañoo sant dañoo gërëm lenn rek laa bëgg ñu xam lenn xam li tax yàlla bi ñun ñëpp nañ xam li tax yàlla bind lan moo tax yàlla bind ñu indi ñu fi ci àdduna bi lan moo tax yàlla bind ñu wàcce ñu fi si kaw suuf moo ñu jaamu yàlla rek yomb na yomb xol moo koy def xol bu set doo mën a jaamu yàlla première fois bi nay raxas suñu xol ba mu set nañu xinaante lu baax nañu xinaante jàmm ba li nga xam ne lépp luñ jàmm yàlla dana ko nangu ndax yàlla moo wax ne dafa am loo xam ne mu ci doomu aadama lu mu boobu man yàlla man rek ci loolu rek laa xaj mooy xol kon xol
xol su baaxul lan mooy baaxati ci jëm xol su baaxul dara dootu baax waaye su baaxee nag lépp dana baax xol mooy tax borom du xañaan bu setee borom du siis borom du bon borom dana nangu dogal li yàlla dogal dana ko nangu li yàlla may nit ki dana ko nangu loolu xol bu set moo koy def waaye xol bu set doo nangu lu yàlla dogal mukk lu sëriñ bi wax nga ciw ku yàlla may nga ne waru ko woon a may oto ba la romb nga ne moom ko fa ko xàpp li ko sëñ Modou waxee léegi ku xam oto bu rafet fexeel xam oto bu rafet ku yebal fasam ba mu rafet takk ko da daw fexeel yow xam wut fas yebal ko ba mu rafet nga takk dem waaye ne mukk façon du normal ne mukk danaa ko def loo xam ne oto bi dootu ko jëriñoo ne mukk danaa ko def loo xam ne déedéet dañ bàyyi xel suuf si ñu ñëpp ci lañ jëm ñun ñëpp ci biir suuf si lañ jëm amul kenn kuy mucc nag ci suuf si amul ndax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ci biir kooku bu ko waxee ko jot du daa keneen mooy ki tax yàlla bind ñëpp dugal na ko ci biir suuf si kon ñun ñëpp ci biir suuf si la ñuy mujj kenn xamul kañ la ak naka la ak fan su boobaa nag kenn ku nekk yaa war a bàyyi sa xel nag nañ wàññi añaanaante bi ak siis bi lëggéeyaate bi nañ ko wàññi nañ ko bax doomu adama dafa war a xam li koy tax yàlla bind ko muy jaamu yàlla nit ki booy nangoo jaamu yàlla soxal bi dafay set bàkkaar doo ko xam dem bind ku ci xam lu la mit dal soxo baatu kalimatu xaq muy laa ilaha illallah dafay tamit jaay soxo leeral ko loolu su naa wax na ngeen bëri baatu laa ilaha illallah selal dafay tamit jaay soxo leeral kon ñun ñëpp nag kenn ku nekk na soxla loolu boole ko de jaamu yàlla bàyyi xel ne bis dana jot la nga mën a dootoo ko mën la nga doon wax dootoo ko mën a wax fa nga doon dem dootoo mën a dem la nga doon def dara nga dul mën a ci da nga dem ba dootoo mën dara lépp loo defar te la ko defal yëkkati la nii bi nga gën a bëgg laal bi gën a mooy malaa bi gën a mooy ñu yëkkatee la fa yóbbu la ca gannaaw kër ga sàkkatal la fa nag teg la fa bàyyi la fa yokkee nag bala fa rek te yaa ngi bàyyi la bu nooy nepp su biir ne bàyyi néeg rafet cuuraay bi parfum bi lépp nga war ko gannaaw ñu ne diw de génn jamaano yóbbu yi takkarmaas dem nga yow ak yàlla rek na sa jëf rek nag ma la fa fekk man xam ne saa yi sant nañ def si ñu jël ne ah léegi nuñ koy def kenn bëgg a bokk yow nii nag xamul kenn ku génne jamono nit da bëgg a bokk yow nii guddi bokkee boo génne jamono ñu mën a ngeen bët set fexe nañ la dencee ñoom noppalu. dëgg rus boo doon wax lu baax bis dana jot dëgg rus soo ko doon def bii dana jot dëgg rëcc kon yàlla na yàlla xëy ci boppam. loolu nag du fekk def kenn ku nekk nag da wax la nga def malaat yi la bind jeexul loolu pare ñu dem gas ba xóot tegal la fa defal la fa loo xam ne du mat sax dimi ndax nit bu génnee jamono yaakaar yu jëmmam moom lañ koy suulee su ma war su ma la teel a la jóg naa jega lool te waa ji xen bi gis na lool fa ngay fanaane xat na lool tëddaayu wet moom nga fa xam tëral la tekki buumi ba mu yoxam ndax bu malaaka yi ñëwee mën koy def jël ay bant teg ci loolu wóor na jël ay xob teg ci mu gën a lëndëm ñu ne déet waaye ji biraa suuf si nëppaat ko sa kaw ñi la gënoon a bëgg nag gënoon lekk sa xarit ñoom ñooy jël per gi de suuf naa rokkax leen na dëgg ndax balaa ko rawi da laal maasa leen sotti ndox ne yàlla ko yàlla yërëm mënoo ci dara war nga ko gannaaw balaa ngaa jéggi ñeenti kilomètre rek malaaka yi xam suuf rëg-rëg bi takama yow muy sul buy nit ñi dem yaa ngi di dégg ni ñooy demee lépp lu ñuy wax yaa koy dégg lu ñuy def yaa koy dégg buñ la rombee nag lu mat ay sëq yu mat ñeent fukki sëq ak nangam rek yow moom pare nga ci xat na yow sa lépp su ne xaj waaw malaaka yi nit ñi suuti rëg ni gën a cib sa kanam ba yàlla jégul dafay métti waaye bu yàlla jéggi loolu yëpp sax loolu yëpp lu ci fekk ñëw rek kat suuf yëkkati la buñ la mere yëkkati la nga xotti si marché bi bépp sëpp la nga topp yow yaa ngi
nga bëri sa bët doo xam la rek kan mooy sa borom doo mën a wax lan mooy sa téere doo ko mën a wax ndax daal nga jàmm yàlla doo mën a wax nga tekk rek mbol yi lay duur ku doomu aadama mbol yi lay duur boo yuuxee mais ba nga nàmpal sa ndey ba nga juddoo dana ko dal xotti sa morso bi la bindal lépp loo defoon da ko bind defal la ko téere takkal la ko su fa léegi téere ba moom lañ lay jox bi la ko joxee nga jëlee ko càmm yi xamal ne yow moom musiba naaw laay dëkk na yal nañu ci yàlla musal waaye yal nañu yàlla xiir ci boppam loolu yëpp nag la caay musal mooy raxas sa xol ba mu set ñëpp nga xéene leen jàmm gis nga yàlla nit ñi la fi xam soo leen xéenewul jàmm doo am jàmm nit ñi foo ko xéene leen jàmm bëgg leen mën a am jàmm te loolu mooy li gën a néew bu ñëpp bàyyee koo fi nag li ma nit mun ñëpp de yàlla rek moo koy def maa bu suuf dindi terrasse jumaa yi dëgër yi mu fàtte ko teg na laxas ku ñu laxasee ba sax du ko yàggal moo tax su ma xale daal di bis bii ci dafa tiis mbir ma doy nañooy jooy dañ taxañ xasamaan laa bi suuf si doo coow kuñ bindoon da nga génn la yow sam ñaam boo xëyu da nga xam xay bu jaar yu taw dañ la laaj loolu jàmm yàlla soo xëyu da nga am xay de kon loolu kenn ku nekk na ko bàyyi nañ da jàmm ji yàlla nañ fartal waxtu juróom nañ def saraxe nañ liggéey te bàyyi yenn xayaan yi yàlla incha allah musal fu mu ne jamono ji bu la dee waaru dara dootu la waar oustaz yi wax nañ ba sonn sëriñ yi wax nañ ba sonn bët bu set yaa ngi gis du la waar te nga ne mu ko la waar bët bu set nga gis dee yéen du ne dara tëkkum xalal ma xaji ci wa tariqatul bayda wa taraktu lakum waaye seeni fa naatiqu wa saamitu fa naatiqu alquran wa saamitu almar isa askara aleykum amran farji'u ila alqur'ani wa sunna indi naa ne ñaar yoo xam ne ku ci bëgg lënt xamoo foo jëm tege soo bëgg a waar indi naa la dee nekk fekk sa morom di jëflante moom bët see doo ko gis te mënoo ci dara boo bëgg a réer muy indi naa alquran da jàng alquran soo bëgg a réer mu tegal ci yoon ñaar yooyu laa leen jox da leen ci jàpp doomu jullit dafa war a jàpp ci ñaar yooyu jaamu yàlla ak jàng alquran wax lu baax te da ko def yaa nañu yàlla xiir ci boppam yaa nañu yàlla xiir ci boppam bu ñuy dajee ci gàmmo yi rafet na trop macha allah waaye na ko xoli rafetee xoli dajee yow li ñu dajee ci ay gàmmo ci àdduna buñ fekkoon ne noonu la xoli da dajee ci gëm yàlla ci yërëmante ci fonkante ci hóoluwante kon àdduna bi dara neex waaye dama yaakaar ne biir gi góor dañ ci am ñaar buñ ci bopp nag ko defee ñun ñëpp nañ bokk góorgóorlu loolu la ñuy Cheikh Mahamadou Mansour xebe yow waxuñ fi xaaral waxuñ fi leneen luñ fi wax leen ndax Cheikh Mahamadou Mansour gàmmoo na bu dee gàmmoo lu ñu wax mooy kenn ku nekk mooy fàttali ko xante nañ fàttali waaw nañ fàttali ko xante ñun ñëpp nañ fàttali gannaaw boo fàttalee dana jëriñ fàttali parce que fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin loolu la Alxuraan wax fàttali bu fekkee boo fàttali dana jëriñ fàttali leen kon loolu la leen di fàttali kenn ku nekk bàyyi sa xel dañ fi jógee de ku nit illaahi naa si kuñ la tal loolu la suñu wax da nga degees doo yëngu ngir màgg ak yàlla alaaji lu jaay nee na pour yàlla màgg ak boppam gi sax daf ko jéem moom ci boppam xëy bëgg bindee fi wax na ko ba ko waxee bindal ma mbiri mu laqar ngir wégal subhaana seen jël yi la bind lépp lu façon ci seen i saa dafa ko dëxëñ bët du ko gis ba keroog sax mboolem ruux yi genn baax na kenn ma ko jëmmi yaram yi lañ magantee ki lay jëli mu ne as jaam su ne war naa xalaat tëddal ma bañ koy dugal di ko génne néegam ma mbokkam yi jooy ak doom ya xarit ya jabar yi jooy ngir ñàkk nga ak yaakaar duniyaa borom salal lu baax bi de tey mu wét salal lu baax bi tey mu wét sa néeg yu baax yi gert nañ yaa sa ma jëm loo bëri bëri xale di naan ko waa ji dem nga bàyyi ñun nañ tëccoo kala la see nga bàyyi mu ne ruum nga xaaj yu war a njaboot la ngir ñëwet malaaka moo jàpp ko ne ko xarit mu ne donom yi jël jabar ya booleeg doom ya dëkkoo këram nga dal di bay jàkkil ñe ay fan yu néew ay weer yu néew ñu fàtte xaat te kàttataay ba am keneen ku ne xarit mu ne malaaka moo duñ ko layee ndaweeg doom
ndax ndawal rahmaan la kooku duñ jotoo moom borom digal la luñ ko wax ca lay jaar tuddal te jaam yàlla kooku moo di jabaar bis boobu nag ku koy xalaat dana am feneen koo war a teg sa tànk ak sa xel meeg sa xol bi ba ma ko teg si yoonu siraatal mustaqim ihdina siraatal mustaqim wal hadi ila siraatal mustaqim alif laam miim zaalika al-kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin kon hudan boobu nag mooy alquran njub la koo xam ne ku ci teg sa tànk ragal yàlla rek waaw ñi ragal yàlla ñooy nekk ci hudan yàlla ñu yàlla xit ci boppam gàmmu gi neex na waaye nañ xam ne xamante ñun ñun suñu biir kenn xamul kan moo fi njëkk a bàyyi ko suba ku mën a woo yëngal sa loxo demoon suba dana fekk suba déedéet man de mënu ma ko gannaaw yow xamoo ko xamoo sa bopp dara xamoo kii nga fay bàyyi ko nekkal ci lu neex yàlla bul fi yàlla jëlee ñu xam ne jëlee na ko si jëli wu rafet dem na si dem wu rafet ñu am yaakaar ci moom waaye xam na ñoo xam ne loo baax buñ la jëlee si yenn jëli yi nii soo génnee jamono non dañ la wax ni jiw leen nangam kenn du xam yaakaar ci yow. sant nañ bu baax gërëm leen soxna yi ñu ngi leen di siyaar da leen sant da leen gërëm ndax ba ñëwee yéen lañ fekk tante bi fii nii yéen a ko feesaloon boobu góor ñu bëri buñ fii de lépp lu lislaam mu woote jigéen ñi bokk te du sotti te yonent bi si ñu koy njëkk gëm jigéen si la bokk jël boppam bi jëbal ko lu ngeen bokk du xam xol yal na yàlla dimbali leen tabarke seen njaboot ndax lu fi baax yéen la ñoo wax yéen a gën a sonn bu bonee it ñu ne yaay waaye nag da ngeen siggi xam ne xam ngeen lu baax gis nga lu baax bokk ak ay milliards yooyu teg nit ñi da ko xool bokk ak ay états déedéet xamal doom ju nangoo def lu baax nangoo jaamu yàlla nangoo programme lu baax da dem ci programme yu baax loolu mooy baax waaye sama doom fekk tabaxu fekk xamul milliard fekk xamul million loolu yombul yàlla bi la bindee lan la booleeg warsak sa warsak boobu mënoo fexe ba romb waxtu wi ngaa dee mënoo fexe ba romb la nga war a xam mënoo fexe ba romb kon ñun ñëpp am nañu jigéen ñu bëri ñoo xam ne bu ñu doo taal si ñu ngi sëg foog na ñoo xamuñ ndam fekk na xam nga ndam soo xamee doom ñu nangu jàng alxuraan xam na doom ñu nangu def siyaare jumlu yàlla xam na doom joo xam ne nangu naa def jàmm yàlla sigil xam na pour doomam xam ay milliards nangu da jàmm yàlla ba du seet mu ci lu naqari yàlla bu dee moom ak xam na ne ñëpp yàlla wóor leen sax waaye fu ne ku xamul fi ñu xool sëy ngeen lépp bëgg a yal na yàlla dimbali la yal na yàlla sutural la yal na yàlla xeet leen sëy ngeen kenn gënu leen a sëy ngeen bay bëgg a dee seen doom yi ñu ngi liggéey yal na yàlla jox leen xalal boole ko gëm yàlla ba ma sëkk rek si barke yëpp yàlla Muhammad kontaan nañ sax ndax dëkk bi amuñ nii góor ñi amuñ nii ndax fii ñu fi nekkat ñu ëpp yaakaar dëkk bi ay góor fi nekk du dëkk boobu léegi ñu ngi tudd yàlla baatu kalimatul xaq nag boo tudd fekk jigéen ñi fekk dell te ñun bañ fay ñëw boobu góor ñi bëriwul kon moo tax ma beral leen loxo te ñoom lu fi baax rek ñoom la ñu wax lu bëri ñoom la ñu wax yal na yàlla dimbale leen sant nañ bu baax gërëm nañ bu baax ndax dañoo waxoon ne bu 5 heures jotee ñu yeewee ko loolu la ñu seexoon motor waxoon te 5 heures jot na te borom oto bi dafa war a def horaire su ko defee nag ñu ngi sant bu baax di gërëm sëriñ kontaan nañ ci caméra bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñu jàng Fatiha ñett salaatul Fatiha def ko hadiya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yéen i xaalis Cheikh Mouhamadoul Mansour mu yàgg fi te yow taxaw na dama yàlla su ko defee ñu ñaan xeewee ko ba déwén صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا وسلم صلاة تنجينا بها من جميع الخير والعافية وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها إلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الحياة من جميع خيرات الحياة والممات اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد التي تنعل بالعقل وتنفرد بالكل وتقضى بهوائج الحسنى بين قائم وخواتم ويستغني بذكري وعلى آله وسلم في كل حاتم ونسل بها لكل مؤمن لك يا رب يا من أسر الجميل وسترت قبلها وربات في اليد والتكسير يا حسن حافظ ويا حسن تجاوز ويا واحد مفرد ويا باسل البرك ويا سميع كنجا ويا متحق الصلاة ويا كريم مستفي ويا حسن المني ويا متحق الصلاة ويا متجاوز منها من قبل استقاقها يا ربي ويا
سيدي ويا مولاي ويا قائد ركبتي أسألك على بلادنا ولا أعصابنا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والقاتل والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والقدر العظيم صلاة تمت الأسر والأمر سمعنا وكان المطلوبة في كل هذه بها كل ما فيه من يا ويا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله